compte bu bees da ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte maag yàlla rek a tax may wax tey dépasse bu ma dépassoo sax awma ko tey ku ambiance tax a jóg tàllalal ku waxtaan tax a jóg tàllalal ku njaay tax a jóg ku jënd tax a jóg mën ngaa toog te yàllaay kase laa togge ci réew mi yoruma dërëm maa ngi ni toog di xaar yàlla ak yonent bi ak Allah ji fàllu mbaat yowee katanda yóbbu sa baay moo tax nga ñëw sa xol bi naqari nga bëgg a yóbbu ñi ci direct bi doo leen yóbbu yow doo fi yóbbu kenn danga judd sa ndey gaañu sa baay gaañu ndax yow dèjà nit kuy doog a live taal live fam nga koy dugalal ay keesu néew comme keesu néew ngay dugal rey nga sa ndey rey nga sa baay rey nga sa bàjjan rey nga imam bi la doon tudd rey ñi ñëwoon ci sa tudd rey ñëpp fi mu ne ñi ci internet bi la dese balaa nga maa rey ma rey sa ndey waaw kay dooma xaraam espèce de xaj taal nit ku taal laay fam waxagul sax nga koy dugalal keesu néew boo aayee gaaf nag keesu néew bii ngay dugal yàlla nga ci yabaat say famille comme rey nga sa yaay rey nga sa papa rey nga sa famille rey nga sa imam ba la doon tudd rey nga ka jëndoon xarma ca ngénte ka leen jaay xarma ñëpp rey nga ko léegi nag rayal seen waa kër ñi des sa famille rey leen doomu xaraam fajar kii nit ki nu yoogul sax nga di ko dugalal ay keesu néew ay gaaf bay bëgg a dee mooy liir yooyu nga xam dañuy judd rek fange amoon naa xarit bu am doom bu fange seen téléphone yi fàttali ne seen téléphone yi na fay seen téléphone yi laa wax bu ma gis kenn bu taal téléphone di dugg ci TikTok bi ay gaaf bay bëgg a dee man bëgguma nit ko ay tey jii tey sama xol bi dafa tàng ba jeex sama xol bi daal daggatoo ba jeex ñaari minute waa yow man damaa yow ñu ne daa am ko ñu rayati Touba ku ko ray góor la wala jigéen ku jigéen la waaw ku jigéen ki lu mu jot moom lu mu xew la bay raye ku jëkkër gi ku góor ki moo ko rey ku góor ki lu mu jotee ak moom c'est pas non après 221 people dinañu jox ay information yu leer dama bëgg a génn réew mi ci wóoratul ok fi mu toll nii dem ba ma ko boo sëy affaire Pôlu Mbalit daal la. Pôlu Mbalit nga rey ko waaw yéen tamit nag bu fekkee monsieur le président de la République yaa may dégg doo def peine de mort mais li nga def nii rek rey nga président bi li si pili peine waaw yow réew mi léegi dañu reyee comme c'est pas possible sëñ Sidi Moutakha dégg ma naa sëñ Moutakha dina génn wax de Moutakha fi mu toll nii 21 heures laay tëdd man 5 heures laa bëgg di tëdd ndax réew mi wóoratul 21 heures óori ma ba pare yow dama faatu jox la nga saraxee ma dama gént dem sama benn xarit dof te bi mu dofee ci man rek la ñëw Maadou sa xarit boobu noonu sa xarit boobu dafay dina naqaree canaliser de dama jëndali ma juróom-ñaari mbuusu soow ma gént du ma nax ma gént du ma nax da ma gént sama benn xarit dof ba pare dof bi man la gën a la jël yow tamit dof la ma war a dem gàmmu ji bëgg dof di ma war a dem gàmmu ji mu topp ma rek ba pare ki dof rasta la def maa narul dof si kasu rajab bi ma jàkkaar boo defee yemal seen kër tooga restez vous confinez-vous restez vous xam nga ni di xaritoog nit maa ngi yut sax di xaritoog nit ba mu dof wax fa dëgg yàlla nga mën a toog dama ko gént sama gént du ma ne boo doful moom dina am loo perte wala safar war la nga dof la bii laa la jël waaw waaw li mooy mi rek li la fa ñu ragal bi mi rek la jël ko man mi rek sama pala la di mais am nga xaalis seega ba amel yow yaa ngi woo 25 nga woo ba pare ñoom kii am na xaalis tey de xaalis la maa génn daal sama benn xarit def waxoo góor la wala jigéen de góor la xam watu ndel moom nag moo defee dinaa naqari canaliser rek barki Seydina Muhammad loolu ma naajee yow ma tiit ba sama biir bi di laase maa fanaanee biir buy daw taxaw ba loolu laa ko gént 5 heures du matin gént fajar laa te gént fajar day am mu dof sama xarit ba
na ko yàlla yëg. ngay saa mu def rek nag topp ma rek waaye booy ànd ak nit ba def. mais ko xarit bu fi daal mooy def loolu. nee nañ fu la. Fodé bu defee ndaw dof bu ndax man maay sonn dof bu naqaree faja ngi moom nag dof bu dëgër bopp du naan garab yi. du moom kooku kay dama koy bañ a tudd fii ci live bi maa gént bu dof de mu ko gént. di nga yeb si gis rap ci sàmbalaw be. ma jaaxle su ma waree dama Mame Ndiaye fi nga may bàyyi. mu ko yéegal ñu dem. bu fekkee kii firi gént dama firi léeb soo bi xale mineur nga koy jox. yow war woon naan ne ndax meer nga. billaay dama ko gént ba Serigne Touba. ma tiit nag yeewu na man bëgguma lu ñaaw mais dama xarit bi dof moom nga baala ma de dañuy toog seen kër fi ne bu mu ñëw sama lay dàq yow wóorul. ma rafet nag. ma rafet tey moom def naa la waxoon si lii bi yëpp damaa juum ci jaaro bi damaa juum. te jaaro bi wéragul. li ma la ci waxoon yëpp damaa regretté. bu wéree bu wéree maa la ciy noqal bii su or. ah ma ci def or commande naa li ma ci def jamaa la xam nga baqal. tey journée jaay la. damaa bëgg tey ngeen téye concentré ci téléphone yi tey journée jaay la dama banque yoruma dépense non non tegal dinaa ko defar. dafa siy bind. ba pare am na ñoo jàng. dama soxla def sa colis yow xoj sa bopp def raadu ko. ah yow tey nga ma may jàmm sa baax. tey sama xol tey yow laa xëy. man dama am madame laa. madame la. madame Dia. fii affaire bi yombal xëy na di nga commencé. ah amul. mariage bi dama ci waxagum. mariage dañu dimbali yëgal nañ leen ba pare ko amul carte doo dugg. yëgal naa leen te démb ki ma war a takk dañoo xulloo ba mu ne démb bu takkatuma la. loolu de la wax. kan Massaane. Samba Police. moo tax takk gi fi mu ne nii damay noppi na sama lam bi daa ñuul ki ma war a takk démb xulloo nañ ba mu ne ma boo gisee guro yéeyal. mais nag waaye yow teel nga maa pasa di yow bàyyi sasaguñ sa nga pasa ma. kon loo tax tey arrosé wu fleur. gisoo ma tey arrosé wu ma ko wóol ma ko. ak kii di ma woo na ma musal. dimbali yëgal nañ leen ba pare ko amul carte doo dugg. yëgal naa leen te démb ki ma war a takk dañoo xulloo ba mu ne démb bu takkatuma la. loolu de la wax. kan ma. fleur. gisoo ma tey arrosé wu ma ko wóol ma ko. Baba, dina naa pour maam nga koy defal. Dina naa pour maam nga koy defal. yow bi di ma woo doo ma musal. dañuy nodd may leen ma nodd ba pare. ki ma war a takk de moom démb la ma ne boo gisee guro yéeyal te pa ay sëy takkaguñ sëy bi kii de bu ma sëyee ci moom it daf may fase da baax lu dëgg. ak kii benn da baax. waaye bu la fase ku la fase baara suuf gi la. waaye moom teel na maa fa yow waaye si fasaguñ nga boo amee looy wax nga sëy ak keneen. moo lay wan ne ndomb la woon. non bu ma kay kii damaa xel ma ti. wallaahi xel ma doon xam nga fan yii da nga jekk. fan yii da nga jekk. waaw ba pare wool ma ko mu ñëw. fu kaay. Samba Police kaay. Samba Police kaay. Mame Ndiaye nana ni nana naa wuy leen ma la plupart dañuy diw ay diwum di leen ko nëbb man nag nëbbantuwuma làqatuwuma maa ngi bii ci biir Chine ay diwum fekk sama biir Chine ba muy ñëw yowee yaa ne woon suba bu ma taalee laaf danga naan takkatoo ma wala yaa waxoon waxet wala yaa ngi ci loolu ba tey. kii bàyyi na la nag kii yàbbi na. ah bàyyi nga. waa dégg nga yow yaa wax bàyyi nga ma man dama waa TikTok bi laay wax gis nga nee na bàyyi na kon nag wuy leen ma
ku yor guro nag ma indil. fu nga toog noonu ci suuf bi am na carton bic bu nekk foofu. Bic fan. foofu noonu. da ngay waaye dégg ngeen xale bu jigéen bi lu mu wax xale bu kër Waly Seck dama fay livré ji jiw barke Serigne Fallou Mbacké. démb daa am benn gel bu réew bu ma fekk fi ma toog waaye xam nga man da baax li ma naan balaa kenn di ma sànni ci balit ma fekk ma toog gel bi dafa réew. ñëw fekk ma fi man Fou ak benn xaritu Fou ak ki doon takkal Fou rasta ak papa daam gel bi daal di dugg jaayu ma démb dama ba ñaax ba benn porte laa ubbi ñu nekk ci biir de ambiance déglu leen ma attentivement bu dee yaa ngi ci direct bi damaa bëgg a déglu ma attentivement ndax man balaa kenn di ma sànni ca mbalit ma fekk ma ne fa copp nga ñëw ne salaamaaleykum ma ne la maaleykum salaam nga ñëw toog maam Ndiaye ma ne laa nga ne ma diw bi ma jaay dafa fort sama yaram dafa lakk sama yaram te pharmacie sax laa dema parce que dafa fort am na ku ko diwoo sunu koñ daa mel ni tubaab mais man diw bi dafa fort ci man ma ne la da nga ciy rax ndox wala nga rax ci benn lait de corps ba sa yaram ñeme ko nga diwoo ko nga ne ma fii laay bàyyi diw bi damaa bëggoon nga jox ma sama xaas ma ne la ma nga ne ma ne la jëlal dama ne ko ba mu ne ma ne ko jëlal léegi mu gàddu mbuus ma ne ko rombal mu waaxu man sama